salaamaaleykum. allo. maaleykum salaam. Miss na nga def yaa ngi si jàmm. ça va Adamo. naka dëkk bi mi ngi joxe. ça va alhamdulilah. waaw dama la doon seetaan léegi. sama mag boo bokkoon ndey ak baay moo ma woo. ne ma Miss a ngi live xale bu jigéen baa ngi fa dugg. naan Adama daf maa woo appel vidéo ak daf ma yónnee vidéo dama doon génn ak benn mbër nangam ma lay xamal ne ñooñu day duul guddi di duul bëccëg di duul gannaaw suba. woowuma ko xaw ma moom mooy kan xaw ma fu mu jotaandoo. léegi nag man li ma mënta comprendre mooy Miss xanaa ñoom ñi dugg ñëpp sa live loolu la ñuy def la ñuy woote rek di créer. xaw ma ndax dañuy créer wala créer waaye en tout cas jot naa ñetti vidéo yoo xamante ne vidéo laalante la. vidéo laalante mais man vidéo laalante boo ko jotee woowuma kenn man ki génne noonu daf maa duulal nee na mi ngi dama ko envoyé vidéo woo ko appel vidéo nee na woo ko kii nu mu tuddati na la ko yónnee. yónnee na ma ko de. moo tax léegi nee ko nag mu capturé nee ko mu wan la numéro bi na la wan appel vidéo bu ma ko woowee na la wan numéro Adamo yaa ngi ak moom maa ngi ni di la woo bii mooy sama WhatsApp. vérifier ko léegi en direct nii nee ko yónnee ma numéro bi ma tey ligne bi. yaa ngi dégg Adamo n'est-ce pas yaa ngi dégg Adamo. nee ko na la yónnee lépp capture yeeg numéro téléphone beeg fu ma ko woowee appel vidéo ak envoyé na lépp maa ngi en ligne di déglu. yow Miss ñii dugg sa laay faw nga leen di contrôler yenn duul yi mënut a continuer nit woote rek naan la sama goro bi. waaw man ku ma xam attends man ku may seetaan. xam nga ne man du ma tëb rek bu ma waxoon sax même bu fekkoon yaa ko def du ma fi def lenn lu dul woo la ci suuf jéem a ut njëkk ak teraanga. waaye man sama yoon du. li ñu raconté moo baaxul da ngay gis par exemple dama lay seetaan déglu ma man moom aw ma dara contre yow man dama lay défendre parce que li ngay def si yow la intéressé mais dama ne ay nit dañuy dugg ci live bi ma leen di digg. ñu naan sama goro moo ma doon juutal sama jëkkër fekk ma faak wala sama ñu bëri ci ñoom dañuy créer seeni histoire indi yow nag yow da ngay déglu rek léegi bu ko defee nga foog ne li ni wax moo am comme kii ni mu def tey dara amu ci. Adamo waaw maa ngi lay dégg. man sama émission bi defuma ko yoruma détective de mensonge boo xamante ne dama koy teg fii ku woote ma naan la yaa wax dëgg wala waxoo dëgg. waaw man ku fen ma xam ne da ngay fen ñëpp xam nañ ne dama lay wàccee ci suuf yenn saa yi ngay fen yi tegu ma bàyyi mu jàll parce que lii du émission boo xam ne. dañuy naan nit ñi ñëw leen ñu wax par force dëgg bu fekkee da ngay fen yi tegu dama lay bàyyi nga wax. fen yi parce que émission bi du émission boo xam ne dañuy rigide ku woote par force. noonu la émission bi doxee. bu dee man xam naa fuñ fen waaye am na fen yoo xam da nga koy dégg di werante ndax dëgg la wala duul. bu dee ay duul la fekk nag mu ñu mën koo dégg damay toog déglu la ñu ree. dëgg la di naan laay te man li may laay yëpp dara bëgg juma ci ndax man dara choqué wu. waaw xam naa ko de man léegi laa ko doon wax ci live maa ngi naan ko Miss boo waxee fenee ba mu déglu ba ne la waaw ngàppi gimiñ gi xulli ba di nga foog ne li ngay wax nii kii na ko léegi laa ko doon wax. léegi nag Miss ki ma doon tudd sama tur kooku da nga ko war a teel a wàccee te xam ne ci ay duul la nekk ak i jaaxaan na la yónnee yëpp. déjà yónnee na ma vidéo nag vidéo yoo xam ne ça m'a choqué nag. waaw kay li mu nettali yëpp mu ngi ci vidéo yi. waaw kay léegi li mu nettali mi ngi ci vidéo yi. léegi nekk moom mu yónnee la numéro Adamo fu ko Adamo envoyé moom ay vidéo wala moo ko appel vidéo maa ngi nii téye ligne bi. moom kay mu ngi lay dégg doful dina jàpp. waaw ne ko mu yónnee ko. waaye nee naa ko yónnee na ma vidéo ba bind ma ne ma jàppale ma utal ma njëkk. waaw kay léegi non waxuma waxu vidéo moom dafa wax mu ne Adamo daf ma woo appel vidéo dafa la njëkk a wax ne Adamo moo ma ko yónnee beneen bi mu ne la Adamo daf maa woo appel vidéo nit bu la yónneewee ay vidéo di nga ko mën a capture nga xam fan la ko yónneewee man du ma effacer message kenn na la ko capturer yónnee la ko bu dee appel vidéo la na la won appel bi rek ban heure la loolu koy yomb na maa ngi ni téye ligne bi bu dee mi ngi lay dégg. waaw mu ngi déglu kay dañ ko may moom tamit droit de réponse. acca maa ngi lay xaar droit de réponse lay xaar. maa ngi ni téye ko lu ci mënti am daal xoolal woo ma téléphone droit de réponse lay xaar ngeen ni mën a duul lépp dugg ci laay fu jàmmar yi di fen di wër di duul rek naan dimbali maag sarax ma Adamo woona ma ki ngeen di dem ci laay fam sax xam ne da ngay fañ mën a fen ba dee nagaaw tuuti Miss maa ngi xaar loolu yónnee na ma vidéo je suis choqué nagaaw tuuti ndeke ñoom ñëppay duul sama jëkkër daf may juutal ak Miss moom ku baax la ñoom ñiy duul seen duul yi ñoo ba mën a fen mais Miss deful dara nit ku baax la wax dëgg yàlla émission lay def kaay duul
léegi nag boo duulee mu analyser say duul ndax baax na wala baaxul moom émission normal lay def émission kaay duul kaay nettali kaay fen li nga dund yow nga dem toog naan sama jëkkër dafa ma doon katt mu moyeeg léegi si duul yooyu nag ci lay analyser wax na leen ko ci fen yi lay analyser jàngat ko comprendre nga moom deful dara de émission lay def kaay duul nga toog di duul Miss deful dara très bien lii da laa bëgg jërëjëf waaw da ngay am fulla de waaw waaw dëgg la de dëgg la de léegi lan ma ko yónnee merci beaucoup nii la de nii la de très bien très bien Miss très bien très bien bravo très bien très bien yónnee wu ma ko de traité wu ma ko sax kaawu Bakary la du sama kaa waaw waaw jërëjëf waaw waaw mooy fulla de mooy fulla de waaw waaw très bien na sofe nag na sofe de defoo dara ñoom ñii dul ñoo def dara waaw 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 maa ngi ni toog kay numéro bu mu la yónnee ne la man la bu la neexee nga composé ko maa ngi nii toog sama téléphone yëpp ma teg ko ndax dina sonné bu dee message dama tontu la bu dee man dana génnee lépp ma wane sama numéro waaw maa ngi nii toog ci ligne sama lépp day leer waaw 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 maa ngi nii toog maa ngi nii de très bien moom lay xaar de man mii très bien waaw waaw maa ngi nii de maa ngi nii de bu ko wane très bien numéro am kay laa soxla man mi bu ma ko amee naa am numéro am rek naa am numéro am rek man naa am numéro am naa am numéro am rek fexeel ba ma am numéro am kooku ngir yàlla ak yonent bi Miss fexeel ba ma am numéro am rek kooku fexeel ba ma am numéro am rek dimbali ma rek ba ma am numéro am man moom laa la bëggoon a laaj sax jox ma numéro bi rek ba ma am ko rek bu soobee yàlla moom dootul fenati kii di ma fenal sax bu ma jotee ci vidéo yi du ma ko baal barke Serigne Babacar Sy bu dee kii nee na yónnee na ko ay vidéo te man jotuma ay vidéo am billaahi su ma ko jotee dama koy jox kott ne ko kattal ndeyam kii di ma fenal nii doo bu ma ko jotee du ma ko baal de naa am numéro am rek fulla rek très bien Miss fexeel ba ma am numéro am rek numéro am fexeel ba ma am ko ndax kii bu ma ko jotee du ma ko baal du ma ko baal de na la yónnee lépp waaw sama numéro privé mi ngi nii moom laa la woowee numéro bi la ñëpp am man musuma saase numéro ba ma ñëwee fii ba tey sama numéro ngi nii ñëpp a ko am kaawuma kenn kaa bi kaawu Bakary la man dama ciy leeral waaw maa ngi nii toog man telegram laay dugal ay photo te moom bu ci bokkee dana xam ne bokk na ci mais man yónneewu ma ko dara telegram laa leen wax ngeen abonné dama ne la dugg leen sama telegram yéen ñëpp mi ngi sama bio TikTok bu ma coupé nii foofu laa koy dugal non bu ma tee sax laay wax bu ma tee 230 000 abonné léegi fa laa koy dugal jox ma numéro am rek très bien
fexeel ma jot ko rek ma jot numéro am rek. man yéen da ngeen am lu ngeen réeree mbir nee naa leen man duma toog juguma nii rek ñëw toog ci TikTok man damaa warum réew. très bien man pour nga choqué ma il faut nga jug fajar pour nga mën maa choqué man dara choqué wu ma. waaw. yenn saa yi may daanu leer fii loolu yëpp ay théâtre la dara choqué wu ma. loolu nii laa ko doon waxee de ma ne ko nii laa ko doon waxee léegi de maa xam nit da leen di bàyyi ñuy duul lañ ma ŋàpp gimiñ gi ñuy continuer duul ndax dañ naan waaye kii gëm na ma te fekk na miis xam na ne day duul léegi laa leen ko doon wax léegi. très bien. moo tax chaque jour bu ma toogee dama naan lu waay mën na def lu waay mën na def. très bien boo mënee sax laa lay wax jël sama lëf def ko caravane laa la wax daf ko di ko wëree. ëpp naa def déedéet sa lëf kay dañ koy màggal. nee naa leen ay plage laay dem di def tuunu neen. cot ndey ko la samay bajo lu may. waaw waaw. jay miis. lan la boo jëlee say photo nga envoyé ko góor mais assumé ñun ñi ñëpp man mii sax dama daan jël samay photo taatu neen di ko envoyé sama copain la. jay miis barki Rasulullah dana géej laay def taatu neen bàyyil yooyu nag soxna miis waaw waaw. ba pare li ngeen seetlu mooy man ak miis dina nuroo miis de man rek lay nurool seetlu wu leen loolu comme ay seex ñun ñaar de bu ñu àndoon dañu foog ne mooy Eva dëgg la de waaw waaw barki Rasulullah dëgg la de waaw danay provoque de laisse pas provoquer de laisse pas provoquer xam naa li ma lay wax de laisse pas provoquer de waaw laisse pas provoquer de laisse pas provoquer de waaw waaw laisse pas provoquer jërëjëf jërëjëf tegalal ndeyam léegi nag miis man maa ngi continuer sama émission ndax gars yi dama leen a war a wan ay photo léegi en attendant miis soxna miis Bakary mi ngi nii maa ngi gis message am léegi en attendant nag ñu déggoo dégg nga jërëjëf kontaan naa merci beaucoup miis tojal cott ndeyam ci biti waaw di duur rek di wër di duur rek très bien waaw léegi nag pare naa ci maa ngi continuer sama kaa bi miis dégg nga léegi nag gars yi génn leen ngeen dem Telegram ngeen abonné gaaw damay continuer frère Bakary maa ngi ziar yaa ngi si jàmm waaw Abdou Khadre lu muy woote